أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى نشكره سبحانه وتعالى ونسأله أن يهدينا للتقوى وأن ييسر لنا سبلها وأن يقيمنا بثمراتها العديدة ومنافع العظيمة نقدم لكم موضوعا مهما جدا قد يستفيد منه المجتمع في كل زمان ومكان لا سيما هذا العصر ألا وهي التقوى السلام عليكم ورحمة الله لديكم ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel si bis bi ñu bokk di ñaan yàlla lépp lu nga xamante ni ñaan nañ ko fi rek yàlla na ko buur bi nangu te boole ñu ko ñaanoon nañ yàlla fekkee ren may nañu ko wala am na ñum ko may képp ku nga xamante ni wàññeeku na yàlla na ko yàlla yëram xaree ko aljanna yi gën a kawe ku am ngànt yàlla na ko yàlla teggi ku am jàngoro yàlla na ko yàlla saafara si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne tey sunu waxtaan ñu ngi koy jëmale si taqwa bu ñuy wax ragal yàlla mu mel ni yàlla dane wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun te tamit jaamu yàlla la ñu yàlla bindee taqwa goog noonu bu nekkee aay yi nga xamante ni ñoo si ñëw 158 aay alquran mooy ñëw di wax si taqwa mooy ragal yàlla bu nekk ahadith yi nga xamante ni ñoo ñëw si taqwa 47 ahadith moo ñëw di si wax bu nekkee athaaru borom xam-xam yi 8 la kon taqwa lu ama solo la damay dégg Baye Thiam mu ne alquran yëpp jub la yàlla dafa dépanne alif lam mim dhalika alkitab laa rayba fihi hudal lil muttaqin mu continué kon loolu mooy taqwa yàlla dana laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birru man amana billahi dem ba si kanam wa aqama salata wa ata zakata wal muufuna bi ahdihim isa ahadu wa sabirina fi l ba'saai wa darraai wa hina al ba's ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun kon loolu mooy ragal yàlla nee na ragal yàlla du julli gu bëri ragal yàlla du joxe sa alal gu bëri malgré que nag baax na da nga gis ko nga xamante ni chaque jour mooy jiitu sa juumaa ja wala mooy jiitu sa jàkka ja te xolam moo gën a tilim nga gis ko nga xamante ni mu ngi julli ka mu dendat bu ne nii bu ko xoolee sax du ne ko asalaamaaleykum du ko delloo sax nuyoo yàlla nañu yàlla musal si loolu imam di la jiite imam bi lay jiite doo ko delloo sax nuyoo ngir boo sañoon doo ko gisati wala doo gis sa kanam loolu doy waar la kon jaamu yàlla am na solo waaye xol bu set moo ko jiitu da nga gis ko nga xamante ni demam sa juumaa ja bëriwul deman sa jàkka ja bëriwul waaye xol bu set la yor kon yàlla nañu yàlla defal xol bu set wax naa ahadis yi si ñëw bëri na ay yi si ñëw bëri na baatu taqwa buñ ko waxee mooy baat bu nga xamante ni mboolem yiw yi dafa dugg si baatu taqwa lépp lu nga xamante ni yiw la rek muy dugg si baatu taqwa mooy ragal yàlla dama si andi ay tegtal Omar ibnu Khattab dafa ànd ak doomam Abdullah ibnu Omar ñu dem si marché ba di xool ñi nga xamante ni ñooy jaay te li ñuy jaay normalul ñu ñëw fekk benn jigéen mu ngi teg di jaay meew ñi na soow ndeke waa ji da si dolli ndox waa ji nag mu ngi am benn doomam bu jigéen bu tegu nii Seydina Omar ñëw laaj ko ne ko ndax lii dolli nga si ndox wala dolliwoo si ndox mu ne ko déedéet dolliwu ma si ndox mu insisté mu ne dolliwu ma si ndox Seydina Omar man ni luy dem lu mais mu ngi déglu doom ji jigéen ji daal di wax Seydina yaayam ne ko yaay ku toll ni Seydina Omar ñëw di la laaj ne sa meew mi dolli nga si ndox nga ne ko dolliwoo si ndox yaay ay yaay ragalal yàlla te dolli nga si ndox Seydina Omar daal di dégg lool Seydina Omar bi mu déggee lool daa wàññeekuwaat ñëw ne ko yow sa doom ji nga war koo teg si siraatal mustaqim kanaa xam ne bëri na way jur yu nga xamante ni wala kilifa yu nga xamante ni gannaaw yàlla seen doom ñooy tax ñu ragal yàlla gis nga bëri na baay yu nga xamante ni seen doom ñoo màgg tegu si yoon ñoom ñu soog a toogu si yoon lu bëree bëri la yàlla nañu yàlla musal si way jur yoon lool
Seydina Omar daal di wax ne ko yow sa doom ji nga war koo jàngal ragal yàlla moom tey moom moo la koy waar di la ko waxal mu wax daal di wax ak soxna si ne ñi mu àndal doomam ji mu àndal ak ñeneen ñi mu àndaloon mu ne leen kii de ku ko takk ku ne ëllëg da nga si am doom ju ñu dégg lan moo waral lool ragal yàlla ko may doomam ji daal ne ko bàyyi bëgg naa ko takkal ma ko mu daal di takk soxna si yàlla def ko mu am doom Omar ibnu Abdul Aziz mu ñuy dégg foofu la sosoo Omar ibnu Abdul Aziz moom mànd woon mànd goo nga xamante ni boo ñëwoon seetsi ko booy wax li jëm si wàllam nguur gi mu taal sondeelu nguur gi boo demee ba wax jool jeex nga war a dugg si yeneen wax àdduna mu daal di ko fay daal di taal sondeel ngir màndoom yegoon na si màndu moo Omar ibnu Abdul Aziz booy jàng risaala si mujjanteelu buntu bi mu ngi wax ne jamono bii dañ war a créer ay atte yu bees ngir nit ñi seen kàccoor gi ndax bu njëkkoon boo waxee li nga wax du dëgg ñeme waat tey ñeme nga waat ñeme nga dem ba sa kaaba nga waat dóor si kaaba ga te li nga wax du dëgg Omar ibnu Abdul Aziz moom noonu jamonoom bu nekkoon ne dafa am ñaar ñu jotee wala ñu ne la dañ laa tuumaal jël alalu jàmbur day tàngal benn weñam weñ gi daal di xongu cër su nekkee yow li nga wax dëgg la soo maree du lakk su nekkee yow li nga wax du dëgg boo maree da lay lakk taqwallah moo xam ne loolu moom Omar ibnu Abdul Aziz mu doonoon ku maandu ko nga xamante ni daal ay kemam bëri ñoon beneen misaal bi ma si indiwaat mooy ba léegi Seydina Omar la dafa am benn waay bu doon sàmm ay gàttu jàmbur wala tey kii garde place su jàmbur ma indi misaal boobu noonu mu daal di ñëw ne ko damaa bëgg daal nga jaay ma benn gàtt si gàtt yi mu ne ko gàtt yi moom ma ko gàttu jàmbur la xam nga tey bëri na ko xam ne mooy garde tey te tey place boobu noonu bu tojee gannaaw yàlla moom la parce que moom mooy complot ak ay bandi ñu ñëw yàqu waa ji insisté Seydina Omar insisté lu yàgg mu ne ko man moomuma gàtt yi mu mujj koo jàpp xarit te Seydina Omar ba mu ko jàppee xarit ñëw tegtal yonent bi li dox seen diggante yonent bi daal di ko jàpp xarit te képp ku yonent bi jàpp xarit kooku raw nga ba léegi si ragal yàlla yàlla ñu yàlla def ñu ragal yàlla waa ji ne ki ragal yàlla am na juróom-ñaar yu nga xamante ni moom la war a làmboo mukashafatul xulub la ne li may bëgg a wax nii nee na bi si njëkk mooy làmmañam na si tere wax naka sudu noonu wax naka sudu noonu nag léegi dafa mel ni dafa dagan bëri na kilifa yu nga xamante ni maanaam xam nga kilifa kàddoom la ñaan ko jàppee mais tey bëri na kilifa yu nga xamante ni macha allah seen kàddu moom doy na waar ndax waxoon ne ayatul munafiq iza hadatha kasaba wa iza wa'ada aghlafa wa iza tumina xaana rawahu shaykhani nee na nga musal sa làmmañ si wax naka sudu noonu ak lu mel ni ki jëw ba léegi moom tamit dafa mel ni dafa dagan jëw lu mel ni ki rambaaj lu mel ni ki wax naka sudu noonu loolu mooy bu njëkk bi ki ragal yàlla nee na bu ñaareel bi mooy xolam na si génne lu ñuy wax nooneel yaay gis nit xool ni rek bañ ko du la mën a wax dara moo tax mu bañ ko maanaam moom neexut ko da ko xool rek bañ ko boo doon ko laaj lan moo tax kii bëggoo ko ba abadan du la ko mën a waxal lépp lu ñu wax si waaji lu baax mu sëgg lu ñu wax si waaji lu bon mu si gine xamoon naa ko de kii yàlla nañu yàlla musal si loolu bari na ñoo xamante ni tey seen àdduna loolu lépp loolu kese la mbooloo miñ ne ñu ngi xool kañu bëgg bu ñu waxee si moom lu baax ñu ne askay bu ñu waxee si moom lu bon ñoom ñoo koy njëkk a yóbbu moo tax képp kuy ñëw di la waxtaanal am na lu mu bëgg a yóbbu loolu bëree bëri lu mat a bàyyi xel ku ñëw di la waxal si diwu soo ko waxee bu paree da koy yóbbu si diw bu ñetteel bi mooy bu ñaareel bi ba léegi mooy kañaan sa xol na nga si génnee kañaan ki kañaan moom ta doon sang yow mi nga xamante ni yaay mooy yàlla boo sàccee boo rawee am nga bànneex leneen loo mën a def boo rawee am na bànneex ba mu des kañaan mooy feebar boo nga xamante ni moom waa ji day gën di jeex rek waa ji di gën di jeex kii di gën di avancé ngay gën di dellu gannaaw muy gën a avancé bu ñetteel bi mooy ngay xool lu dagan ku la romb xam nga dañ la may benn xool si jigéen waaye léegi dafa mel ni fukki xool lañ maye ki la daganul moom nga daa ko xool sax si ki la dagan kon nañuy xool lu dagan yow mi ragal yàlla yow mi ne ragal nga yàlla na ngay xool li nga xamante ni lu dagan la dal lekk lu dagan dal naan lu dagan dal wóodoo lu dagan
bari na ko nga xamante ni la muy lekk daganut la muy naan daganut la muy sol daganut fa muy tëdd daganut nga ne boo ñaanee yàlla yàlla di ko nang fan la koy nangoo Seydina Ali moo waxoon loolu bu ñeenteel bi mooy sa biir bi nga si dugal lu dagan bu juróomeel bi mooy sa loxo yi nga koy tàllal daal di ko jëmale si lu dagan mooy lu nga xamante ni si topp yàlla la lépp lu nga xamante ni mooy yàlla la na nga ko moytu loolu mooy juróom-benneel bi juróom-ñaareel bi mooy nga topp yàlla dëggi-dëggi topp yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqaati na ngay ragal lépp looy def ngis sil yàlla nañ yàlla musal si ngis sil wal axiratu inda rabbika lil muttaqin loolu mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy ragal yàlla gis nga Sinaanul Misra benn waay la woon am ku ko gis mu ngi si jaww yi di jaamu yàlla waa ji daal di yéem li muy def mu ne ko yow nan nga mën a ñëwee si jaww ji toog fii di jaamu yàlla Sinaanul Misra ne ko am naa benn tur yàlla bu nga xamante ni bu ma ko tuddee lu ma bëgg a def dama koy def loolu lan moo ma ko may mooy ragal yàlla wattaqullaha wa yuallimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim kon ragal yàlla amul lu mu mënut Bahlulul Misra ba léegi dafa am benn ay nit ñu ñëwoon si moom ne ko waar ñu mu daal di waxu dara dafa ànd ak ñoom ba si sëgi rek mooy leen ñii tëdd fii nii kañ lañ fi ñëw ñu ne ko yàggan mu ne leen ndax danañ dellu ñu ne ko déedéet mu ne ana alal seen alal ya ñu amoon waxu séedoo nañ ko juróon nañ ko la ngi wax ndax tey bëri na koo xamante ni bu génnee àdduna tey bu bàttalee bëri na kuñ bàttale nañ ko bàttalee séddlee ko noonu lu bëri si alal ju baay ja baay moom moo see tëdd nga gis ñu nga xamante ni njaboot yu tuuti la ñuy am bu ñu màggee sax pour ñu am luñ déparé problème lay doon alalu jirim mbokk yi toogee la yàlla nañu yàlla musal si alalu jirim ñuy lekk léegi Sinaanu Bahlulul Misra daal di leen wax ne leen ana seen soxna ñu fa bàyyoon ñu ne njëkkalaan duñ wax takk njëkkalaan dañ ko la ñuy wax bëri na ko am soxna ko nga xamante ne da ngay gis sax yenn temps nit di la ko tooyee ne boo deewoon man maa njëkk a doon sa soxna léegi nag mu ne kon dellu leen ñu dellu si kër ga mu ne fii loo fi mën a am lu ragal yàlla rek weccu ko fa inna xayra zaadi at taqwa gannaaw dañuy dem gane ji te booy dem di gane ji war nga yóbbaale yóbbal te yóbbal boo mën a yóbbu bu mën a doon te ragul ragal yàlla rek yóbbal boobu des na ma wada ne ala inna xayra zaadi taqwa ila hina wala taxsha xayra allahi fa huwa xasibu nee na yóbbal bi gën si yóbbal mooy ragal yàlla kon yàlla nañu yàlla defal ñu ragal yàlla beneen bi mooy maam borom Tuuba mooy wax mu ne wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa ak lu ngeen mën a wax dane ak lu ngeen mën a wax man ngeen a seede ne man damay jaahid waaye tamit ku dëggu laa mu ne ak lu ngeen mën a wax damay jihaad waaye ci xam-xam ak ragal yàlla laa koy defee yàlla nañu yàlla fayal suñu mag ñu baax yoon maam Baay ne wa barakatul umri fi adri shababi léegi nag pour nga gaaw a dégg pour lu ma bëgg a wax da nga ñëw si génn nga ne ittaqullaha ayyuha shababu ragal leen yàlla yéen ndaw yi ndax avenir u dëkk boo ko bëgg a xam dëgg-dëgg xoolal ndaw yi dëkk ba wala xoolal ndawu réew ma ak jigéen gis nga avenir boo ko bëggee xam xoolal ndaw yi dëkk ba wala ndaw yi réew ma ak jigéen ña bu nekkee mel nañ war a mel alhamdulillah xamal ne dëkk boobu ëllëg incha allahu rabbi danañ jëm si kanam bàyyi na ragal leen yàlla yéen ndaw yi nee na barkeeg dund mooy jamono ndaw kon sa ndaw si nga mën a defaree lépp loo bëgg a defar pour mu baax ndax bant bu demee ba wow mën nañ koo dingarti bant si tooyaay nga ko mën a dingartee def si bàcc def loo bëgg a def même ba si weñ sax boo ko bëggee defar na nga ko bëgg a da nga koy tàngal ba mu tàng jër nga daal di ko dindi maam Baay ne ida ahabba shay'an falyatlubuhu fi shababihi ida faata shababu faata kulli shay'in nee na sa ndaw bu la xasee nga dépassé ko si loo war a dépassé rek sa lépp dem na kon yàlla nañu yàlla musal ñuy dépassé sun ndaw lu nga xamante ni waruñ koo dépassé ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax mu mel ni kàddu gi gudde na te fasaaxut
lépp lu nga xamante ni lu leer la si yàlla sunu borom la ak ñi ñuy jàngal mooy sunu sëriñ imam Mouhamadul Mansour moom la ñu boole woon ñu ngi koy siyaare bu baax gannaaw bu ñu siyaaree sunu woy juri moom mi ñuy jàngaloo mënoon nañu def loo leneen mais daf ñuy jàngaloo jàng nag si jamono bi coono la moom coono bu rëy rëy waaye tamit bànneex la ñu ngi koy siyaare bu baax di ko nuyu di ko ñaanal yàlla wér si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu Baye Thiam di nuyu sunu maam ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax Thiam di nuyu sunu boy soppe mu ngi dëkk Sangab Thiamène ba Ablaye Gueye xam nga tey ku la xool bëgg rek amoo fayam di la ndamoo te yow doo dara defoo dara xamoo dara ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax a baax di ziyaare képp ko nga xamante ni teew nga fi ñu ngi leen a nuyu di leen bëggee di wax ne kontaan nañ lool di nuyu nag suñuy gore yi waa Kër Bakka yàlla ngeen dellu si jàmm ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu dëkk yi fi ñëw yëpp di nuyu aar sunu daara Cheikh Omar Touré moo ko jiite Cheikh Omar Touré daa am ñu ko àndat mooy Abdou Khadir Alaaji Aliou Touré ak Abdou Cissé ñoo ñu ngi leen a sant bu baax a baax a baax a baax ñoom Birane Diallo di leen gërëm bu baax a baax di wax ne seen taxawaay rafet na lépp lu nga xamante ni def ngeen ko yàlla na yàlla tax te yàlla na yàlla wuutu ñu fayal ñu leen mbaax si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp sunu waa kër maam ñu ngi leen nuyu bu baax sama diya Moustapha moo ne si bopp ba ñu ngi koy ziare di nuyu nag ku nga xamante ni mooy jàngal alxuraan bu ñu taxawee fii tey di wax alxuraan ñu ñuy yéem a ko bon donte ne sax na macha allah na mu war a demee demeewul ko Moustapha Touré la ñu gën koo xam si Moustapha Pal mooy jàngal alxuraan depuis kooki kooku moom duñ ko mos a fàtte ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant sunu soppe Babacar Touré ñu xam koo xam si sëñ Mbaye ñu ngi koy ziare bu baax a baax di wax ne ja'alani llahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana ulaika alladhina hadiyahumullahu wa ulaika hum ulul albab képp ko nga xam ne tudduñ la rek da ñuy gën a jege xef moo ma gën a jege te gisuma ko maa ngi jégalu bu baax a baax